La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. sëñ Modou Moustapha Fall di yeewi mbooloo mi comme ni sëñ Cheikh jëmu daa def te sëñ am ni Modou mel na ren noonu la def mooy dajale Cheikh yeeg ñu ñëwoon ñëpp ñu yeewi leen ci suba gi mu daal di wax kenn ci mag ñi ne ko demal ca gaal yooyu ci biir indil ma fa bataaxal boobee ndax sama baay Cheikh Ibra Fall moo ko bindoon bàyyi fi ñu daal di dem indi bataaxal ba sëñ Modou Moustapha Fall jël ko jox ko góor gu ñëw Baye Ibra Cuun Sàmba Naar njabootam a ngi dëkk Thiès ci kër Cheikh Baye Mortala Cuun xalifa ba na ko nanga ko liir ba mokkal ko nga biré ko ci kaw ba ñëpp dégg Baye Ibra Cuun Sàmba Naar di xool leetar ba mu yàgg di jooy Cheikh Modou Moustapha Fall na ko Ibra Cuun looy jooy mu ne ko xanaa yërëm ndaw ñi ak mag ñu sàggan ñi ndax sa baay Cheikh Ibra Fall kat laa gis mu wax ci bataaxel bii ne kuy jëfandikoo pon ba faatu te boo wax yomal xiyam doo ma gis Cheikh Ibra ko wax de Baye Ibra Cuun Sàmba Naar njabootam a ngi dund njabootu Cheikh Moustapha Fall gaa ngi dund kuy jëfandikoo pon ba faatu te boo ko Cheikh Ibra Fall nee na yomal xiyam doo ma gis loolu te lettre ba lañ ko jàngee kon ñiñ seetaan ci àdduna bi yëpp fii ñu toog fii alali Cheikh Ibra ndax daara ji sëti Cheikh Ibra Fall yee ko moom fi laa toog di wax ne yooyu du Cheikh Ibra Fall du Cheikh Ibra de te du caagee ne nit ki bu la rombee melokaan woowu nga ne Baye Fall baa nga ne te bu la sëriñ maam Cheikh Fall mii rombee xoole ko nim solo bu la rombee di dem doo ko ne Baye Fall kon jàpp nañ ne Baye Fall ci solo gu la nekk te loolu du Baye Fall du solo Cheikh Ibra melaw ngoowu ñu gis ndax ñaari photo lañ xam ci moom benn bi mi ngi ko photo woo Thiès Paul Marty moo ko photo da ko daa fréquenté lu bari ci Thiès bind na ko sax bi ci des mi ngi ko photo woo port ba ca Dakar ànd ceeg ay tubaab ndax booba lay tertu sëñ bi mooy bi mu boote loxo yi nii ñaari photo yooyu lañ xam ci Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf te benn bu ci nekk doo gis ci moom mandarga loo koy xeebee bu ci nekk xar kanam ba rek kay feeñ doo gis ci leneen te it photo bi mu siiwee nga xam ne mbooloo la ci àndal palman la ca sol te fii may wax ak yéen palman bokk na ci li gën a seer ci ndimo kon ba ko Cheikh Ibra Fall di am Cheikh Ibra lu mu mas a def qualité la waaw amut lu mu mas a def rek ba ci dàll sax fii may waxee yoon ku bëgg dàll bu dëgër da nga dellu ngaay xam ngeen loolu di ngeen koy faral di dégg dàllu ngaay Baye Moussa Diouf a ko daal liggéeyal ngaay ay dàll di ko indi dàll yi ma sol ngaay laa ko jëlee kon loolu lépp boo ñu ko doon topp pour wax la na la Cheikh Ibra du yii ñu gis du yooyu photom boobu amu ci kenn koo ci gis ci ñëpp àndaloon koo ci mën a xebet ba ci Cheikh Modou Moustapha Fall nataal boobu ñu siiw nga xam ne doomi Cheikh Ibra Fall yi ko tiim sëñ Assane ak sëñ Modou Mbenda ñu ngi ci gannaawam Cheikh Ibra leen fi bàyyi ñenn ñi seen i bàyyi Cheikh Ibra Fall la woon amul koo ci gis koo mën a xebet ci dara amul léegi nag ma posé benn question sëñ Mame Cheikh su fekkee ne Cheikh Ibra moom nit la woon te ñëpp xam nañ loolu léegi nag ndox gii ñu ñëw woon ba jàpp ne mooy Cheikh Ibra Fall fan lañ ko jëlee kon waaw kay waaw waaye ñi ngi woon ci melo yi wax saa su nekk rek ngir xam ne mboolem ñi mas a ànd ak Cheikh Ibra Fall ñëpp tam yaral leen ci loxol boppam seenu njëlbeen ba seenu mujj koo ci masaana dajeel sopp Cheikh Ibra bëgg ko bëgg see jaare sax ngir doon Baye Fall ba fii may wax ak yéen koo bari na ci ñu bari ñoo xam ne suñ digloo waxtaan wi wala ñu gis melo yi dañuy xemmeem Cheikh Ibra Fall ba bëgg a jébbalu ci këram man mën naa joxe firnde rek man li may jot ci commentaire ci dama bëgg a nekk Baye Fall ngir li ma dégg wala ngir li ma gis kan ngeen may booleel kenn xamul nu mu toll ci yoon wi kon ñooñu la taxoon sëñ ma Diop Paxa naan Cheikh Ibra Fall su jinneeg malaaka teewee yomal xiyaam la ma bëgg mooy nga seede ci péncum sans borom mën a sa xarit laa woon loola mooy meloo Baye Fall waaye yi ñuy dajeel taxul toon sëñ ma Diop Paxa di wax loolu taxul tamit nit ñi di bàyyikoo ca la ñuy doon ngir bëgg a doon ay Baye Fall kon li tax nit ñi bëgg a sopp Cheikh Ibra Fall ba bëgg a tàbbi ci mbiram mooy dëgg-dëgg meloo Baye Fall
ni Baye Fall war a mel dëgg-dëgg mooy lan mooy liggéey mooy jaamu yàlla mooy sax ci njub mooy jëfandikoo ndigal nga xam ne lenn luy nuru safaan doo ko gis te Cheikh Ibra Fall it bi mu fiy nekk kenn ku nekk ci mag ñi ci loolu la tegoon Baye Abdou Niang mooma ne kuñ masaana woo képp nga wuyoo ca keesu soxna ya Cheikh Ibra dina tërlu ci biir kër gi dóor la téeméeri yari yoon wuyoo fa képp kon kooku tegoon na mbiram ci yoon da nee na ma it biñ nekkee ci daara ji buñ masaan di màjjaal yi duñ jokkalanteeg jigéen suñ ne sarax ndonga laa ngi yalwaan su fekkee ne dafa yor mbattu xéewalam ngir di ko joxe dañuy teg ndab li nee na dañuy wëlbatiku ne diis ba wane gannaaw ak ñoom yooye xise yu gudd laa di jar nettali waaye pour wax ne Cheikh Ibra Fall daan dindi rëy ci nit moo tax ceddo yi kenn ku ne mën a jël ab yot dóor ko ci sa xol ba nga nangul Sëñ Tuubaa loolu moo dek Baye Fall fi ne Baye Fall boo gis du rëy ndax Sëñ Abdou Sakkoor nee na la mbalaanum yàlla ko ko sàngoo mu lakk la kon Baye Fall du rëy xam ne Cheikh Ibra Fall moom njabootu Cheikh Ibra Fall sànkuñu seen ndonu leneen seen maam bàyyee woon ba tey ca lañ nekk gis nga Baye Fall gii nga xam ne yëngal na àddina ba foo dem rek ñu naan Baye Fall Baye Fall barki Cheikh Ibra Fall ñi àndoon ak Cheikh Ibra Fall démb ba tey jii may wax ak yéen ñoo àndaat ak ki fi nekkee Cheikh Ibra Fall dara soppi ku ja yu bees yi feeñ nag moo jaxase àddina yu bees yi feeñ moo jaxase àddina waaye la woon ci dem mooy dox ba tey keroog bi nga xam ne Serigne Cheikh Jëmbu dem na am benn journaliste bu ma laaj na ma ndax xilaafa gi bi fi amoon ak xilaafa gi lan moo cay soppi dama ne ko kër Cheikh Ibra Fall amuñu lu ñuy soppi ndax sof moom amu fi maanaam sof nag am na waaye sos amu fi mën naa sos nag maanaam sof ci dara mu yokk ndax ku yokkut yaa wàññi waaye amuñu lu ñuy sos ndax Cheikh Ibra Fall ne luy gandeku ci yoon wi amuñu lu ñuy sos la woon ca démb mooy dox fi may waxtaane loolu Baye Serigne Gueye mooy xalifa sëñ Modou Gueye ñaay romb ma topp ko ba mu jox boppam sëñ am ni Modou Mbenn ma ne yëf yaa ngi nii xoolal kii maamam 1890 la jébbal woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Modou Gueye ñaay ca Gandiol boobaak léegi 1890 ak 2021 ñaata at la ka joxoon boppam Cheikh Ibrahima Fall ca Gandiol te daara la yoroon doon jàngale ca Gandiol di mu xaddam bu mag mook sëñ Modou Gueye ñaay mook sëñ Mun Njaay ñaay ak sëñ Mbayloo yëngal Gandiol ba Cheikh Ibra Fall toxal leen Thiès tey ab xalifaam mooy raam di jox ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall boppam kon la woon ci démb del si waat ba tey kon yoon wi amul lu ci soppi la daa dox ba tey mooy dox naka jekk itam loolu mooy am loo dégg ñu naan ndax ak Baye Fall wala du Baye Fall rek xamal na du cosaan ci yoon wi Cheikh Ibra Fall nee na lu ma daa def luñ ko ci génn ci la lu ma daaw def luñ ko ci boole du ci daal di wax ne buñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuyu si yoonu sëñ Bamba yi waaye su boobaa li ngeen gis te bokku ci na ngeen xam ne mbat ma rek la ñu ne ko Fall luy mbat ma Cheikh na doomu soxna ju yàggul tër bi yow bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko du xam fi mu jëm bay xam fu ñu bale kenn da ngay jàng mbaa nga tarbiya Cheikh Ibra wax de mais waaye su boobaa yéen ñi ma yàkka dee sax ci ndigal doom tey bàyyi tere te toog ci seen kër te fa doomu sëñ Bamba aw ngeen aw fa ndax doomu sëñ Bamba lu mu gàtt gàtt xam lu jamono ci loolu la Cheikh Ibra Fall ne di ci loolu lañ njabootam nekk waaye nag sëñ Cheikh Mbawar newoon na ma dëkk bu la gën a rëy mu la ëpp mbari li indi coow li yëpp mooy ñi ci bokkul te kenn mënu leen cee génne te koo ci ne bokkoo ci mu gis boppam waaye Cheikh Ibra mas naa wax Baye Cheikh Tall Gala ne ko Cheikh Tall mu ne ko Fall mu ne ko ndax xam nga waame mu ne ko waaw Fall mu ne ko ndox mu bari lay doon mu ne ko waaw saam Cheikh ne ko bu jógee ca tund wa di wala jëm ci déeg bi doom lu mu romb dana ko indaale mu ne ko waaw Fall mu ne ko bant yu sew sewaan yeeg xottiti këyit yeeg waame du ba dara buy wal di ñëw lépp lay indaale waaye Cheikh Tall mu ne ko Fall mu ne ko ndox nag buy dem ndox rek la yóbbu kon bi ma ko njëkk a waxtaanee Lam Fall benn waay bu ñuy wax Idrissa may fàtte sant wa de woo ma ca France na ma dégg naa ne dégg gu sori lu cay pexe mu ne ko fexee doon ndox nag ndax boo dee xeer boo ngisee fa la lay bàyyi de boo dee këyit fa la lay bàyyi Cheikh Ibra Fall nee na waame booy wal jëm ci déeg bi lu mu romb dana ko indaale waaye ndox buy dem ndox rek la yóbbu koo ci ne bokku ci ngisu boppam waaye Cheikh Ibra moom xam na li xew kon nañ fexe ba sax ca lam bëgg moom waaye nag yoon wi moo baaxoo la ñu sëñ Moustapha Sall waxoon na coow de yokk yoon wi nee coow sax ba ma yoon wi yokk moo ko wax de maa ko dégg ci làmmiñam kon wax ji mën naa bëri waaye Cheikh Ibra Fall moom fii la tegoon tànk
kon lépp lu ñu gis ñu koy xebet nañ xam ne du Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra ku ko xam naw ku ko xam sopp ko mbooleem ñu mas a àndal xoolal tey jii la woon ci démb ba tey mooy dox koo mas a gis ku nekk ñu ne Cheikh Ibra Fall lay moo ko yar ci loxol boppam tey boo xoolee sëtam wala nga xool ak njabootam boo xoolee ci ñoom gis jeexitali Cheikh Ibra Fall yi ci ñoom waaye nag li bees li dugg si ci yoon wi nag te kenn xamul fuñ bàyyi ko te dañoo ñëw maanaam indi folklore beeg caaxaan yi jàpp ne ci coow lu bari rek lañ mën a royee Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra at na ci nit ba tey man am naa lu ma leer ci mag moo ma ne am na ko mas a romb Cheikh Ibra ne ko jaajëf Faye yow de maam Cheikh na teg faaliwu ko Cheikh Ibra de prombaku ne ko waaw Fall jaajëf Faye noonu gaa yi def bam ñettee daf na tekk na ko doom sànq ba léegi yaa ngi ko wax te jëriñu ma dara ndax sëñ Bamba wax na ma ko bu yàgg yow fexeel ba wax la ko waa jaajëf waaw yooyu du Cheikh Ibra de déedéet na ko yow tee ngaa fexe ba ma wax la ko Cheikh Ibra na ko su ma la ko waxoon benn yoon kap forom ñu xoolaat la jaajëf yi nga ma toppee bopp ba léegi sëñ Bamba wax na ma ko bu yàgg yow fexeel ba ma wax la ko kon yii xew léegi nga xam yu bees yi Cheikh Ibra daw ko def te kenn xamu ko woon ci yoon wi kon nañ xam ne du Cheikh Ibra Fall du yooyu de jàpp nañ ne ku solul njaxas doo Baay Fall ku resté wut doo Baay Fall ku tëkkut ay xeet yooyu doo Baay Fall maanaam te xoolal sëñ Maam Cheikh xoolal sëñ Modou xoolal sëñ Cheikh Khady Gueye xoolal njabootu Cheikh Ibra Fall gi lan nga mën a gis loo mën a xebat ci ñoom te tey buñ la romboon du groupe du dem doo leen wooyee Baay Fall waaye bu romb benn waay defoon tànki neenam dong takk yu kenn xamul moom ngay wooyee Baay Fall mais ñii doo leen ne Baay Fall de kon lan moo di Baay Fall ak so mbaxana ba mu daa jiital laar ba moo génn fii ñëpp am boo ko kaaloo day def ab dung loolu la waaye du reste Cheikh Ibra Fall yoru woon yuy direeku déedéet yoru ko woon de yoru woon yooyu bu la masaana daan parfum bi lay xeeñ da ngay yéem ci moom da ngay yéemu ci Cheikh Ibra Fall kaala samba sànga yu gudd yooyu danaa laxasoo nii kaalawu ba mu ci may wàcc ci suuf xar kanam bi da ngay gis kon kooku ku set la woon ku sell la woon waaye nag tey nag ma wax la lu mas di lijjanti Cheikh Ibra gëmut ñaan déedéet kenn mëyu ko dara ba fii may waxee yu ni kër gi ñu doon gàmmoo ci Thiès kenn mëyu ko Cheikh Ibra Fall da koo jënd wax naa nee naa leen boo gisee kër gi mat a fonk mooy kër goo xam ne xalifa Cheikh Ibra Fall mën naa ñëw dugg ci biir te du laaj kenn caabi xamaatuma ko ci geneen nag gudul gii xanaa ci Baye Fall gi li ma wax na am naa ci lu ma leer man gannaaw gee ca Thiès ak gii ci Baye Fall gi xamaatuma ko feneen goo xam ne xalifa day ñëw rek ne kat ci dugg te du laaj kenn caabi du àbb kenn xaw ma ko gudul gii xamaatuma ko ci geneen de ku ko xam na ma ko waaye xamaatuma ko ci geneen de gee ca Thiès daal moom ci ki fi nekk Cheikh Ibra Fall la nekk la loxoom la nekk gii itam ci la nekk te gee ca Thiès gàllu xaalis la Cheikh Ibra Fall jënd titre foncier kër gi ñeenti loolu la ñaar ñi titre foncier la penc kër gi ak penc mi te Cheikh Ibra Fall dara signé ci laa xamee ne sax tur wa mooy Ibra Fall ndax Ibra Ngoone Njaay lañ ko tuddee defe naa sëñ Modou mi xam na lay ma wax Maam Modou Fall Roqee mi ngi ko tuddee nijaayam di bokk ak Roqee Njaay lépp moom la ko tuddee nijaay bàyyam lañ ko tuddee moo tax signature am laa gis ma xam ne Cheikh Ibra Fall turam dara signé maa ko gis dara signé moom turam dara signé lu masa di def doy signé këyit lu wóor la daal ci la daa dugg daa wut ñaan dara ndax nee na ku ñaan ñàkk bu jëndee am daa jënd kenn mësu koo may dara gëmut ñaan jënd la xam lu mu masa am da koo jënd lu mu am na këyit titre foncier la bu dee yi nga xam ne sax xëy na permis de occuper la ak yooyu sax jublu wutoon xëy na ay lu ñuy donnu ëllëg ak di ko fi bàyyi moom da ko doon rawale réew mi rek da ko doon gàddu réew mi man ci laa xam ne ndekete Cheikh Ibra suuf yi mu daa jënd yëpp da ko jëloon pour gàddu rek réew mi da doon bañ mu rëcc tubaab di ci am yoon wala keneen di ko moom Sénégal la doon rawale man loolu laa gis ndekete moo tax mu daal occupé suuf yu bëree ndax am na ci yoo xam ne sax permis de occuper la ko mag ñi lañ ko wax waaye du ay titre foncier kon yooyu yëpp dafa xam dafa yeewu léegi nag bu fekkee kooku nit la woon ba tubaab bi tàgg ko te tubaab ku muy tàgg xanaa fa nga ne kawe nga mais nag suñu demee ba jamono jii léegi ndox gi commencé feeñ ku gën a rakkaaju rek la ñuy woowee Baye Fall xam nga léegi kon ndox gi kan moo ko créé kan moo ko fi indi mais Cheikh Ibra moom nit la woon ndax mos ta def yëfi dof déedéet mos ta def yëfi dof lu mas a def bi sëñ tubaab jëlee bi tubaab bi jëlee sëñ bi yóbbu sax yëngalu dara mbëkkuti miir yuuxuwul attaqué wu leen léppam ci xelam la ko doon lijjanti ak di dugg ci tubaab yi lijjanti ay kii ba dellu sëñ tubaab ci réew mi autorisation bi ko jëlee Gabon indi ko Sénégal Cheikh Ibra Fall la ko signé bi ko jëlee Gànnaar indi ko Sénégal si gaaya la ko yóbbul gaaya kon kooku
war nañoo fàttaliku dëgg-dëgg moo doonoon kan ak nan lañ ko war a mën a royee waaye duñ ko royee ci yii xew ndax man bu fekkoon ne soo demee ci kër Cheikh buntu kër Cheikh Rafal yi fekk fa lu xebetu loo xam ne bokkul ci yoon wi su boobaa man su ma maanaam buñ ma joxee kàddu du ma dugg ci yooyu bu ma mënta wax it damay noppi man am na yoo xam ne du ma ci dugg waaye la tax ma sañ a taxaw nag na xaw ma ko ci yoon wi mooy du ma ko fekk ci benn buntu kër ci yoon wi déedéet doo dem ke sëñ Modou Moussa Fall fekk ko fa ke sëñ Cheikh Fall jëmm gii mësuma faa gis barke Serigne Touba ku taxaw ca kër ga teg ay laxasi dorogam wala ay bitéeli sàngaram wala ay kii du kenn mësu koo ñemee ci kaw suuf mësuma koo teg sama bët te waxtu ne laa fa daa dem ndax sëñ bi dafa ma doon liggéeyloo gisuma ko ke sëñ Mortala Fall gisuma ko ke sëñ Assane Fall gisuma ko ke sëñ Ali Fall mu gisuma ko ke sëñ Abdou Sakkour koo ci gis kenn ku nekk di xalifa la nga yar sa njaboot ak la nga yar ci say doom lenn képp la mooy la maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ndigal daal fu mu leen fekk duñ fanaan ndax loolu la Cheikh Fall tegoon ci yoon nit tey am na kenn ci seex yi ku ñuy wax Cheikh Babacar Lo sëñ Bay Lo xam ngeen ak njabootam dégg naa mag ñi ne nañ ma sart yi mu tegoon ci biir këram dafa waxoon ne ku juddu ci kër gi nañ ko dalal mu jàng su mokkalee na jàng mbindum ku tedd ki mooy téere Sëñ Tuubaa yi te bu Cheikh Fall wootee mu tëri wuy loolu mooy sart yi dox ko sëñ Babacar Lo xanaa loolu mooy Cheikh Ibra kon sart yooyu da mooy dox ko sëñ Bay Lo te sëñ Bay Lo ko moo leen waxoon ne sart yi dox sama kër ma bëgg ngeen yore ko kër gi ku fi man di toog ëllëg mooy ku juddu ci kër gi nañ ko dalal mu jàng su mokkalee na jël mbindum ku tedd ki te bu Cheikh Fall wootee mu tëri wuy kenn mënu leen ci addiya foofu lañ teg seen tànk am na kaamil bu ñu sasool di ko jàngal ku fi nekkal Cheikh Fall ajjuma ju jot ñu xat moo ko ci penc mi que sëñ Bay Lo tey jii xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall bu dee ba war a ñëw Thiès li ma wax sëñ Cheikh Khady Gueye mën na koo seede ñoom ñooy jiitu ci kër gi wàcc fa ay limi kaamil ba noppi ki fi nekk Cheikh Fall doo fàttaat loolu mooy dox ko sëñ Bay Lo foofu foo ci dugg ci kër gi foo ci dugg ci yoon wi gis fa loolu kon nag loolee ndax dañ koy bàyyi na le daal di indi yii xew nag ak yi ñuy dajal bëgg koo def muy Baye Fall ngay gis ci internet ba muy circuler di gis ñuy wane image yi di gis nangam léegi te maa ngi wax ak télévision yi ak site internet yi nañ bàyyi di dem kër Cheikh Ibra Fall gu mën a doon muy sët gis bu dee ndog yi la ñu gis ndabi ndog yi ni muy mel gis sikkar si Baye Fall yi def gis ziar yi gis wormaalante yi ñuy wormaalante xoolal lii kan moo ci toog kan moo ci ñemee toog kenn lu tax ñu teg ko fi du toog lu tax tooguñu fi yii lañ war a wane waaye duñ ko def de dañuy dem ca ña ca mbedd ma ah di xëpp ay ndox mu salté ah yor ngan di kuur yu kenn xamul di ko dóor ci seen ay bopp ak loolu daal la ñuy wane image yooyu daal la ñuy jël ñoo xam ne kenn du xam fu ñu bàyyi ko ba pare bàyyi li ci biir nag tamit loo xam ne nit ñi mën nañ cee roy nit ñi mën nañ cee jàng Cheikh Ibra Fall loolu la ñuy ba fële dem ca safaan la ca biti di ko wane duñ ñëw di wane sëñ maam Cheikh nii mu toogee kilifaam toog ci kaw nuyooyu murit yooyu ñuy nuyoonte jotaay Cheikh Ibra Fall foo leen fekk jotaay xam ki mag ka ca topp loolu lañ war a jàngal gone yi jàngal ko ñi fi ñëw waaye duñ ko def duñ wane xéewal yi nga xam ne ñu ngi koy togg ñu mën caa roy ne kuy defal sa sëriñ la gën nga koy defal duñ ca wane addi yi ñuy joxe tudd yàlla zikkar si ñuy zikkar buñ tegee ndab yi yëpp tege ñu gunge ko ak turu yàlla yooyu lu mat a wane la ñu roy te waaye duñ ko def dañuy dem ca mbedd ya kay cëpp-cëppee ka gën a sol takki ndombaam yu du jeex ak ka gën a tilim ah ka def tànki neen kay saaga mbaa muy kooku la ñuy wane dem di ko wane ci télévision yi ak site internet yi loolu ngeen di gis mais du leneen li may wax ni ñoom ñii xam nañ ci média yi yëngu saa bu ñëwee la leen di indil ay vues daal ak lay tax commentaire yi bari ci la ñuy dox te ñun xamuñu ne li may wax ku soje ko wér laa jéemale ndax man lu yàlla bind Cheikh Ibrahima ko gënal waaw waxoon naa ko fu ne ci àddina bi coow li bari waxaat naa ko fii lu yàlla bind Cheikh Ibrahima ko gënal te barke borom Touba koo mën a doon ci àddina su saa pexe jubee nga doon Baye Fall boobu ma wenn sant nag laa la wax bu saa pexe jubee ci yow nga jébbalu barke Serigne Touba man foofu laa ne mbër ka la jàggiru xam naa nag loolu ñii moom am nañ ci liggéey te danañ ko bàyyi xel kon waaw ba ci ñiy def ay série théâtre di jouer ay rôle Baye Fall nga xam ne jubluwuñ ci jàngale waaye dañ ci jublu saboté ñu ci bari loolu sëriñ bi wax na ci ay yoon gis naa njabootu Cheikh Fall ardu ci ay yoon nañ ko moytu ñun lii mooy sunu alal te ci lañ fas yéenee faatu te lu ñuy am ëllëg ci lañ ko yaakaar ndax man sama maam ju jur ki jur sama baay Cheikh sama maam Cheikh Ndaw waaw kay Fall am na kilifa gu jege dañ ko gàttandu waaw
alhamdulilah ok sëñ Abdou Fall muy sëñ Ablaye Fall Ndar la ko Cheikh Mourou Moussa Fall dippee moo féete fële ca Louga nekkal fa maam Cheikh Ibrahima Fall. mel na sax sëñ bi liñ doon waxtaane léegi mënees na koo jàng ci sëriñ bii boo xoolee jëmm ji defe naa yéen a ngi koy jël Arona yéen a ngi koy jël bu baax sëriñ Souleymane boo xoolee jëmm ji ok Mbacke sëñ Basum sëñ Cheikhoum sëñ Mountakha waaw alhamdulilah mi ngi toog ne ca kaw mi ngi toog ci kaw ne waaw waay Fall jërëjëf waaw kii dafa mel ne kon lii nag laa wax ne ane bu fekkee ne defar dong ñu tax a jóg bu fekkee ne réew mi réewum jàmm la rek bu fekkee ne dañuy wane lu baax rek nan la ñuy mën a gise lii ba pare dañu woon leneen te ñun lii moo xew suñu kër leneen li ñuy gis ci àll bi yëpp xewu fi déedéet xewu fi de da di nag fu mbooloo daje ñëwoo ci biir kër gi lu may dem ca mbedd ma moom loo dajale yaa ko teg sa bopp waaye li ci biir kër gi moom amu ci benn safaan bu nit mën a wone amu ndax du ñu ay jaahil te xam nañ li xew te ki ñu àndal mooy Cheikh Ibra Fall te moom ci dëgg la doon dox ndax li tax tey jii ku ne xam na ne koo dendaleeg sëñ Touba photo comme mën a doon laa wax nag sëñ Touba koo ko dendaleel photo comme mën a doon su yàggee wër ñu ne kii ko ba mu de Cheikh Ibra Fall sëñ Touba koo ko dendaleel photo laa comme mën a doon su yàggee wër di nga dégg sëñ ku ne la sëñ bi kii mooy kan ba mu de Cheikh Ibra Fall lu ko may bi ci des it mooy Cheikh Ibrahima ki royul kenn la royul te ñëpp a ko roy Cheikh Ibrahima ki bëggut a mel ni kenn te ñëpp a bëgg a mel ni moom kon kooku ku xoos ci biir njabootam da nga gis loo mën a wane da nga gis loo mën a wax te soo ko wanee nit ñi danañ ko roy soo ko waxee nit ñi danañ ko roy waaye nag boo ñëwee ci biir kër gi bàyyi li ci biir kër gi dem ci mbedd yi jàdd ay ruq-ruqaan foo xamante ne bii wóor na la ne ki nga fekk si wala njaboot nga fekk si xamuñu sax ne loola xew na fa nga dem jël loolu filmer ko wala nga wane loolu di ko wane ci àddina bi nit ñi naan ndekete nii lañ mel te fekkee nañ mel wane woo ko li may wax nag dama ciy liggéey man te gis naa li xew waaye nañ bàyyi xel ne kër Cheikh Ibra Fall gii ñoom day ci jëf lañ nekk ndax maam Cheikh dafa waxoon ne ca Ndar lu du Ibra Fall wasin na bii dégg naa ko te doon bu góor doon wasin na waxal ma ko kon lu ne daj na ko waxoon na ne lii itam dana xew Cheikh Ibra waxoon na ko de ne xeexee doom waaj leen lu ne dégg naa ko lu ne dangeen ko dégg ëllëg loolu mooy lii waaye Cheikh Ibra Fall nee na mujj jamono yegg ci yàlla du yomb waaye nee na bokk na ci ñaar yi yàggale nit mooy tuuma ju du dëgg ak joxe ñam tuuma ju du dëgg Cheikh Ibra lu ne lay dégg ba fii jamono toll te ñoom da jëf rek ak maandu ci lañ nekk nekkuñ ci leneen kon nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax noo ngi sant sët yii ndax la fi seen maam bàyyi sant ñu ca dara kenn ku ci nekk am na fuñ la bàyyi yaa nga fa kenn ku ci nekk am na luñ lay liggéeyloo yaa nga ca jàng ak a jàngale te bu Cheikh Ibra soxlaa ñu joxe bu wootee ñu wuy ji loolu lañ teg seen tànk kenn du leen dégg ci dara amul benn bis gis nga li coow yi bari ci internet bi doo ci dégg mukk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nangam doo ko dégg xëy na nag ñi koy mbubboo nag ak ñi koy wootee loolu mën naa am ndax bari na ñoo xamante ne bii tey dañuy dox ci àll bi man ñaata yoon lay dox ci Europe diw nee nañ sëtub Cheikh Fall la diw nee nañ diw ko seexale diw nee nañ nangam ak nangam dama koy gis lu ne lay dajee waaye la ma waxoon fii rek waa mi moom maam Cheikh ne bu jógee ci tund wa di wal jëm ci dégg bi lu mu romb dana ko indaale de bantu sew sawaan yi xottu te kayit yi waaye nag Cheikh Tall Galo la ko wax mu ne ko Fall mu ne ko ndox buy dem ndox rek la yóbbu kon fexee doon ndox a gën a wóor suñu jëw yi ci suñu kanam la ko tàmbalee ci Cheikh Ibra ba ci Cheikh Moussa Fall mboolem ko fi mas a wuutu ku nekk ba ci Serigne Cheikh Fall jëm xool sero fët xool ko xilaafaam gi fukki at ak juróom yi tey yoonu murid gépp koy waxtaanee ci koo xam ne demoo fenn kenn gis la nga yéeg avion ndakaaru sax gisuñu la fa Cees gi mu daan dem sax ñetti at yu mujj yi demul ndax mag gi waaye toog la def lépp yi dox ndog yi sëñ Cheikh jëmb ci man sànc yi sëñ Cheikh jëmb ci man mbalem Touba mi sëñ Cheikh jëmb ci man lépp lu yoon wi soxla sëñ Cheikh jëmb takk na ko def ko ba bis bi muy dem yóbbul na addiye Cheikh Mouhamadou Mountakha na ko maamam defe woon ca Ndar ca Njaarim saam Cheikh Rafal de altine jam fatu suba teel gi lépp lu newoon ci kër gi yóbbu na ko sëñ Mourou Moussa Mbacké ci guddi gi la saam Cheikh dem kon ñoom duñ denc dara bañ na ko ba sax bokk na ci sax ñoom ci seen i mbir mooy bëgguñu sax di dem te jiitaluñ dara bëgguñu ko
ba ci sëñ Bada mii tey sëñ Bada mii fi bàyyi ko bu yàggul sëñ Daam Sooda moo ma ne bis bi sëñ Amdi Moodu Mbenda di déparé njaareem di dem Thiès di gàmmu si bis boobu nee na ma addiyaa ma mujj ci sëñ bi sëñ Bas Cokke la ko jox moo ko indi nee na maa ko fekk kon te addiyaam jooju ba mu ko joxee sëñ ne ko na ma ko yóbbaale ci bis bi kat ndax maa waroon na ñëw ci gàmm ànd koog moom waaye fi yaram bi toll bañ xëyee ci la wàcc liggéey kon yoon wi noonu lay doxee te mboolem ku mën a doon ci yoon wi itam loolu ci nga nekk kon xam nañ bu baax a baax ci liñ nekk kon noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm noo ngi jéggalu nag ndax jotaay bi yàgg na te sëriñ bi daa bàyyi ko ca dal ba ñëw ngir seet si daara ji seet si njabootu boppam gii seet si donga yi te xam naa it ay gane nga koy xaaraat ca barab ba te ñi fi toog itam ñu ci bare bari dañoo bàyyi seeni dal ngir ñëw sot si ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey daara ji waaye nag Fall sa njaboot gi na nga di ñaanal bu baax ñoom de lañ def ci ñoom mata nañ ko wane nañ ko ndax kenn ku nekk la na ci yow rek nga mën a joxe yar beeg teggin yeeg xam-xam bi lañ fas yéene def ci tuut tànk yi amuñu jot de ndax kenn ku ci nekk am na lu la sa baay di def loo wala am na lu ci luñ la saxal waaye bés bu yàlla sàkk ñi ngi dagg seen yitte pour daara ji xam naa ci ñoo xam ne bu ñëwee Ndakaaru fekk ma ko ma ànd ak ñoom sax di dox ay yitte dañuy dem ci seeni taalibe sax seen taalibe jël addiye jox leen ko waaye buñ dikkee ci daara ji lañ ko indi lañ waroon ñu jox leen ko ñël ko seeni poos sax doxalatum dara seen yitte bopp yitte buñ teg seen tànk fu ñu teg seen tànk daara ja tax ngir la bëgg a jàngale bëgg a yare ca la sa maam nekkoon kon nag Fall nga ñaanal leen bu baax sama borom yokku leen te yokk seen wér te daal lii daal dañ cee bëgg xam ñu xam ne Cheikh Ibra Fall fii la tegoon tànkam yeneen yi ñuy gis nag ku ca jàpp yaa xam waaye du Cheikh Ibra Fall la lii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.